sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki M-Media Group Nourou Darayni bokki taalibe yi bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu Boroom defal ko jàmmi àddina ak àllaaxira ci barke alquran karim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwani wa tamkin ginnaaw bu sante suñu Boroom subhanahu wa ta'ala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yàlla jaajëf Seexul Xadiim di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala fayal ko waaye di ñaanal baax Seex Muhammadul Muntaqa suñu Boroom yàggal ko fi lool te wér balim yéene liggéey l'islam mu àggale ko bu kaw njortam ànd ko ñun donko yi ci barke alquran karim kon na fa seeni diggaat insha allahu taala ci sunu jataay bii di zaadu nisaa in muslimaati la nasihatil muminina wal muminaati doon jataay boo xam ne jataayu laayinti biir la waaye jataayu fàttalente la comme ni ko alquran karim waxee ak ni ko hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe jataay bi passé noo ngi doon wax ci melokaanu jigéen ju baax jigéen ji nga xam ne daa nekk almaratu salihatu yan melokaan lay amee yan jikko lay amee ci lan doon wax sunu jataay yi nga xam ne moo passé ci melokaanu jigéen ci aw doxinam wu yiw waaye aw waxinam waaye aw xoolinam aw jëfinam ak i colam yépp ak i tooginam ak tànkam bu gàtt ak làmmañam bu gàtt waaye ak bëgg alquran bëgg hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg turu yàlla yi lu ci mel ni xasida lu ci mel ni zikar lu ci mel ni salaatu ala nabi ak yeneen lu ko nuru waaye fonku siira waaye fonku xam-xam waaye fonku wéetaay waaye fonku sàmm lool ci ay waxam waaye sàmm ci ay jëfam jataay bii passé insha Allah lenn ci jikko yu baax yooyu nga xam ne mënta nekk lu dul ci jigéen ju baax lan doon indi insha Allah taala mu mel ni melokaan yooyu ba léegi ci lañuy continuer insha Allah taala ci melokaan yi jigéen ju baax li nga xam ne ay jikko la yun sopp ci moom nga xam ne mooy digg la hadis bu junjoon wax ne jigéen des na ko takk ngir alal wala ngir taar wala askan waaye la ci gën dëgg nga takk ko ngir diine jigéen ji am diine nag melokaan yi ñu tudd ñi ci moom lay nekk moo taxoon ñu wax ne jigéen ñu baax ña ñoo fonk kàddu jigéen ñu baax ña ñoo sàmm ci jëf làmmiñ wu ñaaw nekkul ci ñoom doxiin wu ñaaw nekkul ci ñoom xooliin wu ñaaw nekkul ci ñoom jëfin wu ñaaw nekkul ci ñoom jikko ju ñaawit nekkul ci ñoom ku wax mu xas la mbaa sax mu xeeb la du wax di rege ju jikkoo ma baax du wax di ngele ju jikkoo ma baax du wax di piisit jikkoo ma baax te it du gaaruwaale jikkoo ma baax du wax ba xool la sax ndax jikko ju baax jigéen su baaxee kersam ga siiw jigéen su baaxee noppeem ga siiw jigéen su baaxee wéetaay wa siiw jigéen su baaxee teggin ya siiw jigéen su baaxee ku njool ka baax na jigéen su baaxee ku mu gàtt baax na jigéen su baaxee ku xees ka baax na jigéen su baaxee ku ñuul ka baax na kon loolu lépp ay melokaan la yoo xam ne
yu jigéen war a moytandiku la lu ci mel ne làmmiñ wu ñaaw doxin wu ñaaw xoolin wu ñaaw jëfin wu ñaaw jikko ju ñaaw ku wax mu xas la mbaa sax mu xeeb la loolu lépp nekkul jikko yoo xam ne jikko ju rafet la ku jigéen ji nga xam ne dafa nekk jigéen ju baax dëgg-dëgg jikko yooyu wax yëpp du nekk ci moom du wax ak kenn ba ngeleju la du wax ak kenn itam ba regeju la ndax loolu lépp bokkut ci li nga xam ne lu baax la ne ko suñu boom waxe ci alquran karim ca suratul ca wulu liku li humasati lu masa lépp ay xeeti ngeleju ak i piis yoo xam ne du nekk ci jigéen bu baax naka noonu du gaaruwaale ci ay waxam ak i jëfam du wax sax ba xool la ndax day am kersa jigéen dëgg bala baax day am kersa waaye jigéen bu ñàkkee kersa rek amatul diine te diine bu ko nit ki ñàkkee amatul dara comme ni nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa waxe ne kersa mooy mbokkum diine saay boo ñàkkee kersa rek amatul diine kenn mënta boole am kersa ak ñàkk diine wala nga ñàkk kersa ak am diine kenn mënu ko boole kay da ngay am kersa am diine wala nga ñàkk kersa ñàkk diine kon jigéen ju baax dëgg day am kersa day rusa sol lenn li day rusa wax jenn wax ji day rusa dox wenn doxin wi day rusa toog wenn toogin wi ak yeneen loolu moo tax ñu ne jigéen su baaxee kersaam nga siiw jigéen su baaxee rek day dal da am kersa waaye ñàkk kersa lool ci sa waxin ak say doxin ak sa lépp ku ne jàkk xam ne ko ñàkk kersa nga loolu jigéen ji na war na koy mot góor ak jigéen ñoo ci yem sax waaye dafa rawati jigéen rawat na suñu jamono ji nga xam ne kersa moom mën nañ wax ne dafa jeex comme ni nga xam ne noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mujjug jamono axiru zaman malayka dina ñëw ci kaw suuf dindi kersa ci jigéen li ëpp ci jigéen ñi léegi amatul kersa waaye dindi maandu ci buur li ëpp ci buuri àddina yi kenn amul ci ak maandu loolu nag bokk ci li nga xam ne loolu tam la ci nit ku baax bokk na ci melokaan jigéen ju baax itam day ñimi wéetaay waaye itam di wéet ci tudd suñu borom tabaraka wa taala mooy wéet ci wéet lu ko suñu borom subhanahu wa taala day ñimi wéetaay waaye itam day am lool ay teggin yi day siiw lool jigéen nag bu yooyu nekkee ci moom bu fekkee ku njool bu fekkee dafa njool mu am ay teggin am kersa kooku baax na bu fekkee dafa gàtt loolu nekk ci moom baax na su fekkee daa ñuul te loolu nekk ci moom baax na su fekkee daa xees te loolu nekk ci moom baax na waaye bu amut kersa amut ay teggin xamul waxin xamul jëfin bu njoolee baaxul bu ñuulee baaxul bu gàttee baaxul bu xeesee baaxul saay bu amee dëgg diini daal ku njool ka baax na ku gàtt ka baax na ku ñuul ka baax na ku xees ka baax na waaye wa ilaa fala mooy safaan ba léegi askan su baaxee tamit mu baax jëmmam su taaroo tamit mu baax alal ju bari sax te it tamit da baax na li gën ci moom daal diinam ja sax loolu mooy xadis ba nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kuy takk jigéen nañ ci taamu ñeent yooyu loolu moo tax ñu wax ne askan su baaxee tamit baax na jëmmam su taaroo tamit baax na alal ju bari sax tamit baax na waaye nag li gën ci moom rek diinam ja sax jigéen ki gën ci ñoom daal yàlla ko wax muslimatin muminatin xaanitatin taibatin aabidatin saihatin sayibatin Qur'an la sax ku mel ci ñoom ñi daraw nga sax jigéen bu dee dem tàggul jëkkër tamit su gantoo mu dal di toog jigéen bu dee dem tàggul bu dee jëf tàggul jëkkër te it bu gantoo mu dal di baax li tax mu wax lii xadis la kat nabee ko wax mu doon lu wér kon loolu mooy xadis boobu rek ci wàllu takk jigéen ngir alal ja wala ngir taar ba wala ngir askan wa
ak ñu diine ji nag mooy leen ci gën a taamu loolu nag mooy la ci gën moo tax ma ne ki gën ci ñoom daal yàlla ko wax yàlla moo wax ni melokaan yi mooy melokaan ñi gën ci jigéen te mooy muslimatin muminatin xaanitaatin taibatin abidatin saihatin sayibatin quran la sax loolu alquran moo ko wax ku mel ci ñoom ñi naga aw ka ku mel ci ñoom ñi ci jigéen ñi yow doo nga ko raw wax itam ne jigéen bu dee dem na tàggu borom këram xadis bi wax ne jigéen yi nga xam ne dafa génn ci kër borom këram ci lu dul ndigalal borom këram wala tàggu ko day dox ci rëbbum suñu borom tabaraka wa taala malaayka yi di ko rëbbu ba keroog muy dellusiwaat ci ab kër ak ci këram kon jigéen bu dee dem na tàggu borom këram naka noonu bu dee jëf itam na tàggu borom kër bu dee jëf mooy bu demoon ba guddi mu bëgg naafil la wala mu dem ba ci ay fan bëgg woor ay woori ngàtt nga lépp lu mu ci jëf rek na daal di tàggu borom këram ba mu jox ko ci ndigal daal di koy jëf wala bu ca amul ndigal jëf ko moom tuyaaba jëm doon wut bàkkaar la ci am waaye moom yiw wam fi nar na am di defal ko borom këram kon loolu bokk na ci li nga xam ne taarif bi nga xam ne waxoon nañ ko mu jëmoon ci wàllu melokaanu jigéen ju baax digg melokaan yi nga xam ne moom lañ taamu ci jigéen ju baax mu melokaanu ko ak melokaan yi nga xam ne moom lañu sib ci jigéen soo ko melokaanu rek day dal doon safaanu bu baax kon foofu la ñuy yemaale tey insha Allah jataay bi bu beneen yoon ñaan suma defal lu ak digg ak topp ci Wassalam Fatim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh lil Mustafa xayri xalqillahi mansilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey